Zıgılı. Ya yok hanım, şeril atayım. Diko mey badu. Gono jigen momen tak saram boko gisse 2010 la amene this tay bas bi mi sol fi la tak barke rasulallah bu ne dak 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 ne ping pong amene this kep kuy gor taru ñeme sa boss meun nga fay yek la 50,000 sankal so 25,000 moy 75,000 e way samba amin this is dafa am gangun xar mu ñuy wax gangu ñeme xar momu nak du ko reel chomo boko gisee ñi nga fudan gen di mib jeene xar momu du lok ngoñ ci bon yi xalaaj len mo lu muy lek pain au lait, pain chocolat, t'as des nan leul. Eh ouais, ça va. Youssouf, youhoul ti papa yay touti, ma yenge le gay. Ndoura wa ni bergan. Dégnou l'en ma Youssouf. Yamar sayu xaramete kero ku yaay yamar sam xindo tul do yamarey moy buro burdali way yusuf dama bëgg nga jël sekkaw boxar Jamare, jamare. Look at it.
li nga wax ci papa ñay deug la waye dama ne sunu senegal bi way way ñoñu nga xamni yalla def leen mayon daraja buñ fi jaaré way ñu lu leen ci muy kan cheikh amadou bamba mam alhaji mali bamba def dem geej bëgg julli nak ndaysan tuba bi nan commencé nenelu nak jekku nak nan oh ben jeli señ bi daldi sanitaire bi mu ne tekki ci ndox bi allahu akbar mu daldi julli ñaari rakam seug seug jeppi tak suuf tuba bi jaxle won lol torop ay ku sa mam soobu won di krek ko so fa bamba jogal taxaw toga Alhaji Mali Alhaji Mali jangu bari na lay lay jeteiro sikalolu tatlu na berse ku ci janoy degal lay lay la naw papa nyaay o nene dara dara mete khata yo puse papa pa sigat Say no, Bamba, see the guy. But I can't. As I said, my mother, wow, Bamba, see the guy. See the guy, Bamba, that Bamba, that Bamba, see the guy. Wow, Bamba, see the guy. Lay, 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 Bamba, yeah, you're there.